sëñ Fallou rek ma ne ko sëñ Fallou rek yaa ngi koy teral saa su ne man ñëpp laay teral naa buur teral naa baadoola teral naa samay maas ku ci xaj ma teral la ba yéen journaliste bi ngeen ci xaja ba teral sëñ Fallou defal ba nga ne nañ wax ci sëñ Fallou. sëñ Fallou damaa teral sombi laa doon añee di ko ndékkee di ko reeree mu metti loolu waaye tey moo ma tàggale xiif tàggale ma ak dox xar xolu jaami def ma ci kenn respecté wu ma woon kenn joxu ma woon cër bi ma amee sëñ Fallou laa sigg ci réew mi bi ma amee sëñ Fallou laa doon daanaan bi ma amee sëñ Fallou la ma yàlla teral bi ma amee sëñ Fallou laa yëg avion bi ma sëñ Fallou teralee ci laa taxaw ci avion bi ne yàlla mën na lu ne ndax ki daan toog ci territoire tey moo toog business class tegle tànkam ñu naan ko looy lekk ak looy naan waa sant yàlla day nduroog fecc maam ban moment ngay fàttaliku dara si yow mu métti lool nga woo sëñ Fallou muy nga yëg ni sëñ Fallou la wuyu si. sëñ Fallou bi muy métti ma koy woo dafa yàgg boobu sonn naa jaaxle naa awma dërëm yoruma dërëm awma dara ma koy woo guddi di ko woo bëccëg ba may wéetoog moom ca xabrom ba tëdd di fa nelaw boobu man rek la woon ak moom ak yàlla sama digganteeg sëñ Fallou du kenn ku ci dox directement la. turu Mame Ndiaye est-ce que bokk na ci looloon ñaan sëñ Fallou. turu Mame Ndiaye lañ ma tuddee. maanaam coow li nga am ci réseau yi maam lu mu laal mu am coow est-ce que da daan bokk say ñaan ci sëñ Fallou. yéen ñaata at ngeen yor micro te amoo leen coow man maa jënd micro ñaari fan am coow xale yëpp wukki micro kon lu ma laal a gën lu ma laalut. mais sa longévité carrière tout le temps laa ñëwee sa longévité carrière saa su ne dañ naan ba léegi Mame Ndiaye ma ngi tenir le coup. ay waay sama nawle yi yomb na ci yow. ba tey dama koy téye tey laa ko gën a mën a téye bul yàqamte bu ñu bañee demee léegi ma waxal la. maam ba tey laa ko gën a mën a téye dama leen koo waxoon ma ne leen du ma nit ñi ne day wax waxi dof ma ne leen du ma xeewi nit ñi ne day wax waxi dof ñaata at carrière bësu Sénégal 1 mois la mbaa semaine sama bës bi damay dem ba doyal jox sama sëtaat ndax Alaaji Falloo ma taal te mooy ñaasi kanam loo ko sëlëm du dem. billaay yaay sëñ Fallou maanaam amati na ndam ñëpp invité woon nga leen est-ce que mën nañ leen xaar tey fii. ñëppay ñëw maman Vulgaire ñoom ñëpp mën nañ leen xaar. non maman génn na nee na dafay dem ci kër gorom te nag sëyay dëgg ndax xale yi maay seen yaay te dama leen a nampal ci sëy dama leen a nampal ci sëy ku ci am jëkkër yi ne sëyay dëgg damay ànd ak ñoom ci loolu parce que sëy rek ay dëgg ku sëyut perte nga. Zal Mbaye nee na doon jàngi dawal tey daa jox teranga boobu. daa demoon defi permis. dafa mel ni Mame Ndiaye dafa ufaat njabootam. ah dafa mel ni Mame Ndiaye dafa ufaat njabootam. gis nga doom bu màggee débit ndayam xale yi ci réseau bi yëpp ay ree lañ ma def ndax nag tubaarkaala nee naa la nday daa foot ci doom te bu koy nampal da koy xool xale yi bu ñu nee der nga gis Mame Ndiaye kon loolu dafa fort. maam déwén Kazu Rajab bi xaar du nga koy génne fii parce que fii xajatoo fi gis nga nit ñi. non waaw déwén moom incha allah gëmatuma fii moom. koo jëm stade. stade laa jëm waaye nañ leen di comprendre ak indi. te taxaw ne ma juum moo ma jàppoon ndax réew mi duñ la bàyyi boo jotee nit duñ la bàyyi ñëpp dañuy taxaw naan lii la wax mu baax waaye tey jii li des ci journée bi yëpp damaa bëgg rek ngeen santale ma sëñ Fall te di ma laaj ci sama sëriñ deneen ma laaj ci Fall aw sëñ Fallou rek ma ne ko sëñ Fallou rek yaa ngi koy teral saa su ne man ñëpp laay teral naa buur teral naa baadoola teral naa samay maas ku ci xaj ma teral la ba yéen journaliste bi ngeen ci xaja ba teral sëñ Fallou defal ba nga ne nañ wax ci sëñ Fallou. sëñ Fallou damaa teral sombi laa doon añee di ko ndékkee di ko reeree mu metti loolu waaye tey moo ma tàggale xiif tàggale ma ak dox xar xolu jaami def ma ci kenn respecté wu ma woon kenn joxu ma woon cër bi ma amee sëñ Fallou laa sigg ci réew mi bi ma amee sëñ Fallou laa doon daanaan bi ma amee sëñ Fallou la ma yàlla teral bi ma amee sëñ Fallou laa yëg avion bi ma sëñ Fallou teralee ci laa taxaw ci avion bi ne yàlla mën na lu ne ndax ki daan toog ci territoire tey moo toog business class tegle tànkam ñu naan ko looy lekk ak looy naan waa sant yàlla day nduroog fecc. maam ban moment ngay fàttaliku dara si yow mu métti lool nga woo sëñ Fallou muy nga yëg ni sëñ Fallou la wuyu si. sëñ Fallou bi muy métti ma koy woo dafa yàgg boobu sonn naa jaaxle naa awma dërëm yoruma dërëm awma dara ma koy woo guddi di ko woo bëccëg ba may wéetoog moom ca xabrom ba tëdd di fa nelaw boobu man rek la woon ak moom ak yàlla sama digganteeg sëñ Fallou du kenn ku ci dox directement la. turu Mame Ndiaye est-ce que bokk na ci looloon ñaan sëñ Fallou. turu Mame Ndiaye lañ ma tuddee. maanaam coow li nga am ci réseau yi maam lu mu laal mu am coow est-ce que da daan bokk say ñaan ci sëñ Fallou. yéen ñaata at ngeen yor micro te amoo leen coow man maa jënd micro ñaari fan am coow xale yëpp wukki micro kon lu ma laal a gën lu ma laalut. mais sa longévité carrière tout le temps laa ñëwee sa longévité carrière saa su ne dañ naan ba léegi Mame Ndiaye ma ngi tenir le coup. ay waay sama nawle yi yomb na ci yow. ba tey dama koy téye tey laa ko gën a mën a téye bul yàqamte bu ñu bañee demee léegi ma waxal la. maam ba tey laa ko gën a mën a téye dama leen koo waxoon
ma ne leen du ma nit ñi ne day wax waxi dof ma ne leen du ma xeewi nit ñi ne day wax waxi dof ñaata at carrière buzz du Sénégal 1 mois la mbaa semaine sama buzz bi damay dem ba doyal jox sama sëtaat ndax Alaaji Fàlloo ma taal te mooy ñaasi kanam loo ko sëlëm bu dem. billaay yaay sëñ Fall maanaam sa ndam ñëpp invité woon nga leen est-ce que mën nañ leen xaar tey fii. ñëppay ñëw. maman Vulgaire ñoom ñëpp mën nañ leen xaar. non maman génn na nee na dafay dem ci kër gorom te nag sëyay dëgg ndax xale yi maay seen yaay te dama leen a nàmpal ci sëy dama leen a nàmpal ci sëy bu ci am jëkkër yi ne sëyay dëgg damay ànd ak ñoom ci loolu parce que sëy rek ay dëgg bu sëyu perte nga Zal Mbaye nee na doon jàngi dawal tey daa demoon defi permis dafa mel ni Mame Ndiaye dafa ufaat njabootam. ah dafa mel ni Mame Ndiaye dafa ufaat njabootam. gis nga doom bu màggee début ndeyam xale yi ci réseau bi yëpp ay ree lañ ma def ndax nag tubaarkaala nee naa la nday daa foot ci doom te bu koy nampal da koy xool xale yi bu ñu nee der nga gis Mame Ndiaye kon loolu dafa fort. maam déwén kasu rajo bi xaar da nga koy génne fii parce que fii xajatoo fi gis nga nit ñi. non waaw bi moom déwén moom incha allah gëmatuma fii moom. foo jëm stade. stade laa jëm waaye nañ leen di comprendre ak indi. te taxaw ne ma juum moo ma jàppoon ndax réew mi duñ la bàyyi boo jotee ak nit duñ la bàyyi ñëpp dañuy taxaw naan lii la wax mu baax waaye tey jii li des ci journée bépp damaa bëgg rek ngeen santale ma sëñ Fall te di ma laaj ci sama sëriñ deneen ma laaj ci Fallu aw sëñ Fallu rek ma ne ko sëñ Fallu rek yaa ngi koy teral saa su ne te nit man ñëpp laay teral naa buur teral naa baatoola teral naa samay maas ku ci xaj ma teral la ba yéen journaliste bu ngeen ci xajee ma teral sëñ Fallu defal ba nga ne nañ wax ci sëñ Fallu. sëñ Fallu damaa teral sombi laa doon añee di ko ndékkee di ko reeree mu metti loolu waaye tey moo ma tàggale xiif tàggale ma ak dox xar xolu jaami def ma ci kenn respecté wu ma woon kenn joxuma woon cër bi ma amee sëñ Fallou laa sigg ci réew mi bi ma amee sëñ Fallou laa doon daandaan bi ma amee sëñ Fallou la ma yàlla teral bi ma amee sëñ Fallou laa yëg avion bi ma sëñ Fallou teralee ci laa taxaw ci avion bi ne yàlla mën na lu ne ndax ki daan toog ci territoire tey moo toog business class tegle tànkam ñu naan ko looy lekk ak looy naan waa sant yàlla day nduroog pecc. maam ban moment ngay fàttaliku dara si yow mu métti lool nga woo sëñ Fallou muy nga yëg ni sëñ Fallou la wuyu si. sëñ Fall bi muy métti ma koy woo dafa yàgg boobu sonn naa jaaxle naa awma dërëm yoruma dërëm awma dara ma koy woo guddi di ko woo bëccëg ba may wéetoog moom ca xabrom ba tëdd di fa nelaw boobu man rek la woon ak moom ak yàlla sama digganteeg sëñ Fallou du kenn ku ci dox directement la. turu Mame Ndiaye est-ce que bokk na ci looloon ñaan sëñ Fallou. turu Mame Ndiaye lañ ma tuddee. maanaam coow li nga am ci réseau yi maam lu mu laal mu am coow est-ce que da daan bokk say ñaan ci sëñ Fallou. yéen ñaata at ngeen yor micro te amoo leen coow man maa jënd micro ñaari fan am coow xale yëpp wukki micro kon lu ma laal a gën lu ma laalut. mais sa longévité carrière tout le temps laa ñëwee sa longévité carrière saa su ne dañ naan ba léegi Mame Ndiaye mu ngi tenir le coup. ay waay sama nawle yi yomb na ci yow. ba tey dama koy téye tey laa ko gën a mën a téye bul yàqamte bu ñu bañee demee léegi ma waxal la. ba tey laa ko gën a mën a téye dama leen koo waxoon ma ne leen du ma nit ñi ne day wax waxi dof ma ne leen du ma xeewi nit ñi ne day wax waxi dof ñaata at carrière buzz du Sénégal 1 mois la mbaa semaine sama buzz bi damay dem ba doyal jox sama sëtaat ndax Alaaji Fàlloo ma taal te mooy ñaasi kanam loo ko sëlëm bu dem. billaay yaay sëñ Fall maanaam sa ndam ñëpp invité woon nga leen est-ce que mën nañ leen xaar tey fii. ñëppay ñëw. maman Vulgaire ñoom ñëpp mën nañ leen xaar. non maman génn na nee na dafay dem ci kër gorom te nag sëyay dëgg ndax xale yi maay seen yaay te dama leen a nàmpal ci sëy dama leen a nàmpal ci sëy bu ci am jëkkër yi ne sëyay dëgg damay ànd ak ñoom ci loolu parce que sëy rek ay dëgg bu sëyu perte nga. Zal Mbaye nee na doon jàngi dawal tey daa demoon defi permis. dafa mel ni Mame Ndiaye dafa ufaat njabootam. ah dafa mel ni Mame Ndiaye dafa ufaat njabootam. gis nga doom bu màggee début ndeyam xale yi ci réseau bi yëpp ay ree lañ ma def ndax nag tubaarkaala nee naa la nday daa foot ci doom te bu koy nampal da koy xool xale yi bu ñu nee der nga gis Mame Ndiaye kon loolu dafa fort. maam déwén kasu rajo bi xaar da nga koy génne fii parce que fii xajatoo fi gis nga nit ñi. non waaw bi moom déwén moom incha allah gëmatuma fii moom. foo jëm stade. stade laa jëm waaye nañ leen di comprendre ak indi. da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.